xeexee nga gis kaaw. parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo. waaw. internetu Jàmmarloo TV sunu xalaat TV ñi nga am mbégte kontaante bëggalanteeg yéen seen xarit seen doomu nday Ndiaga Star ngeen jàkkaarlool mbokk yi nag ku ne yëg na bis bi nga xamante ni amateur yi njabootu làmb yëpp moom la ñuy waxtaanee muy am le 24 mai ci arène nationale diggante Cheikh Super Diamono ak vite fait Ablaye Diakhaté moom moo ko tëgg ànd seek waa Jender production waaye xale bii ma jël si muy Dangote daf ciy bëre digganteem ak Bébé Koña bool bi Bébé Koña bool bi mooy bëri Dangote mii nga xamante ni naa la séeréer la waaye lébu la gars yi le 24 mai ñu ngi ciy woo amateur yëpp tribune bi moom yomb na 2000 francs la Dangote maa ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay. ci loone man maa ngi nii comme dab rek. yaa ngi ci jàmm. sant yàlla bu baax. bàyyi la nga nuyoog mbokku àdduna. maa ngi nuyu suñu waa dëkk bu baax di nuyu waa Morolan waa Daaru Alpha waa Fulum di nuyu ñëpp ak sama gars yi nekk si diaspora bi maa leen di siyaar di leen woo sama combat waaw ku mel ne Baye Djili nag man maa ngi lay woo si combat bi ñaari borok laa la sos Mbaye Babacar sama waay nga nag man maa ngi lay woo si combat bi jàppal si combat bu baax Yves Lamine Ciss moom suñu combat da siy jàpp bu baax te bii dem naa da siy jàppaat quoi waaw Bébé Koña xaw li ma koy wax bëriwul quoi man daal samay 30 secondes laa yor ma daan ko dem jëli kii nii Mor Kankang nga daan Bébé Koña jëli Mor Kankang jël Mor Kankang waaw Dangote lan lañ la dee non déewuñu ma dara man xale laa damaa nekk si sama yoon rek am lu ma bëgg man dañ maa créé pour roi des arènes te bu ma daanee Modou Lo nee na maye jëlewul revanche mayewul revanche man si booyi laa bokk boo mu nee may sens na ma may sens mais en tout cas mais Dangote rey na ma en tout cas Dangote yaa ngi wax Mor Kankang ak Modou Lo mais nga am combat boo xamante ni combat bu doy waar la ndax Bébé Koña xale la day xeex day bëre day mobiliser waa Médina ak li ko wër yëpp Colobane bool yi moom la ñuy topp est-ce que xam nga xale bi. non kooku noonu soxla moo ko xam sax man sama bopp rek doy na ma quoi billaahi kooku daal samay 30 secondes moom du ko weesu moom maax moom billaahi kooku kan Bébé Koña yow laay waxal boo arbitre bu sublee boo taxawee dëggal sa bopp dinaa la dóor nga daanu boo bëree ma daal la si samay 30 secondes barki maam Seera Fall maa la mën maa la dàq bëre 4 combats laa def nekk 3 victoires benn défaite te défaite bee ne erreur la bu ma ñëwee arène nationale gars yi dinañ xam ne mbir la moo tax billaahi dinaa wane waat sama bopp billaahi gars yi dinañ gis Dangote bu bees tàq waaw kan nga mujjee daan fële sa Thiès man booy jaxaw numéro 2 laa mujjee daan 30 secondes laa ko daan nga daan ko ci 30 secondes billaahi mais est-ce que booy jaxaaw ak Bébé Koña benn lañ booy jaxaw moo gën a diis Bébé Koña billaahi kii est-ce que duma ko may 5 secondes ma daan ko si dem ñibbi yeewi samay supporter waxuma la ay minutes de seconde laa la wax 5 secondes ay secondes 5 laa la wax ma daan ko fi sa diggante ak yow bu sambee jaaga mu dóor ko mu daanu billaahi nga dóor ko mu daanu billaahi man képpa man ku nekk écurie kaay baax ne ànd ak ay ñoom Petit Baye Fall xam nga ne kooku doo ragal barki alxuraani kay Abdou Gueye nag maa ngi koy ñaanal le 14 yàlla may ko ndam lu rëy mais wàcc Tëngéej fan lañ toll ci wàccaay bi ak sa dëkk Morolan parce que boo xoolee bool yi ñoom ñëpp pare nañ pour nekk ci ginnaaw ki nga xamante ni mooy Bébé Koña man sama mafia yëpp a ngi waaj desul góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp a ngi waaj barki maam Seera Fall combat bi nii dama si bëgg indi mbooloo boo xamante ni gars yi dañuy naan Dangote fu mu jëlee ñii nii waaw loolu laa bëgg mobilisation bu doy waar billaahi Omar Faye sama copain maa ngi lay woo ci combat bi sama doomu ndey nga na nga ñëw jàpp ci combat billaahi kon waa Morolan dinañ ñëw waaw man maay borom ñaari village yi waaw waa bu ñëwee Pout laay ngemboo waa Daaru Alpha dañuy ñëw waa Pout dañuy ñëw combat bi nii daa am fu ma war a teg sama bët quoi dama jóge ci defet boo xam ne daf maa metti mooy contre ma papa baari billaahi te loolu ba léegi man bu ma toogee affaire bi daf may metti ndax kooku waruma daan ci làmb boo yooyu yëpp maa leen mën ay ñoom arafas yi nii arafas 2 bi ñu coom ñooyu noonu boo yooyu noonu maa leen mën billaahi ay ñoom Poutine yooyu noonu te man boo daanee moom si keppaar boo noonu laay bëree bu ma bëree benn booy boo xamante ne làmb xamu ko billaahi mais xale bii nga jël xale bii am na coow de am na kii amul coow kii dama dugg ci YouTube gisuma ay combat waaw kooku du ay gëlëmaluñ ba non man dugg naa tapé naa gisuma bu arbitre soufflé le 24 dinaa ko duma naa ko moo ko indi
Ibu Afia bu bëggee sax mu ñëwaale Mor Kang Kang moo koy ñoom ñëpp ku bëgg rek na ñëw na indi sa ngeem ma daan leen si biir moo koy indi ñoom ñëpp ba si tafaatin sax le séant di bool la ilaha illallah ay ñoom mbay guy gi yëpp nañ ko indi ñu yeb ko ma daan ko ñoom ñu dugg si biir géew ma daan leen waaw ci benn ngemb bi billahi man Petit Baye Fall moo mu indi ak caatu limousine caatu limousine waaw en tout cas mbokk yi boo déggee li muy dégagé di wax nga xam ne ku am gëm-gëm la ak sañ-sañ mais combat bi mu jël dafa nekk combat boo xam ne combat ba mu enjeu la parce que ku xam Dangote xam ni waa Tëngéej waa Morola ñi ngi ci ginnaawam waaye ku xam ki nga xamante ni mooy Bébé Koña nee naa la waa Médina waa Fass Gueule Tapée xale yooyu yëpp dañuy topp ci ginnaaw ak waa Colobane mu nekk bool boo xam ne waa Réfane ak li ko wër yëpp dañ koy topp combat bu neex la combat soog la mbokk yi le 24 mai lay am ci arène nationale Ablaye Diakhaté moom moo fa woote Jender production ñi ngi koy yëgal amateur yëpp mais lan ngay wax promoteur bi la tëgg. waaw promoteur bi aw ma fayam quoi di ko ñaanal combat yi mu réussir si total quoi. di woo ñëpp nekk sama gars yi nekk kaw yëpp maa ngi leen di woo sama combat. Mbaye Babacar sama xarit nga maa ngi lay woo bu baax. na nga ñëw si combat Baye Djili borom Colobane maa ngi lay woo yaa ngi kaaw bul dof nekk Ibou maa ngi lay woo si combat yi. jàpp leen si combat yi ma daan waaji si samay 30 secondes ma dem ñibbi. bu la jàppee ci gajo nga jàpp ko ngeen war a jargandoo nag. ooy nga xam ne man maa mën a wure. bëre. billahi. Bébé Koña. nga fu ma àgga ma daan ko fa. billahi mbër yeggaguma ko mbër dajeeguma mbër ma àgg ko fu sori mbër yi ñoo may àgg fu sori ma daan leen fa. te mbër bu ma la àggee fu sori say mbokk dañuy dar seen loxo. allahu akbar. hey d'accord billahi. kon le 24 ku ko fa. samay 30 secondes moom. maa ko fa am man maay deuxième franc. yaay deuxième franc. billahi. borom 30 secondes. waaw. kon waxal say supporters rendez-vous bi le 24 mai la arène nationale. gars yi maa ngi leen di woo rendez-vous le 24 mai arène nationale gars yi yëpp nañu ñëw. billahi jàpp ci combat ma daan waaji 35 secondes ba dem ñibbi. billahi. mais dafa am yóbbante bu ma yóbbante nee na. gis na ni bi ngeen di taxaw yéen ñaar di photo dafa gis sa jaal bi. te benn bëñ moo dañ ci yow dina wekki say ñetti bëñ. non dawul sama yaram wala jaal bi yëfu góor la rek jaal bi yëfu góor la loolu yëfu góor la. en tout cas mbokk yi bi may jël daf ma laaj ndax ñaata combat laa am. waaw di ma cooytu ma ne ko benn combat laa am te dañ maa dóor ma daan. waaye sama combat boobu noonu kenn dóor ma daanu. na xam ni nag na waaj ay mbokkam lu mu mun a waaj doyul. am na client de. Bébé Koña am nga client bu mag adversaire boo xamante ni. foo ko natt si bëri foo ko natt si bëri weesu na ko. foo ko àgg mu daan la fa te bu la àggee bu sori say mbokk moom waxatuñ Mor Kang Kang bu ma daanee booy na nga ma may chance wala Tafatine man ñooñu laa bëgg a bëri waaw mbay guy gi moom tapet la man du ma wax ragal boobu noonu. en tout cas mbokk yi mi ngi noonu Dangote nañ ko bàyyi mu tàggatoo ñu joxante rendez-vous ba samedi le 24 mai arène nationale grand combat bi ñu dox ci diggante Cheikh Super Diamono ak vite fait waaye nee naa Dame Suguer ak Junior Papa Kane ak Pape Pouy yooyu yëpp fa lay xew incha allah Junior Morolan lay jóge di ñëw. yow it Morolan ngay jóge di ñëw waaye dina saabe Souldieu daf ciy bëre. moom tamit Tëngéej la dëkk waaw Souldieu moom tamit miinoo ko mais sànq jël nañ ko mu ñaanal la. waaw maa ngi koy Tëngéej la dëkk. man maa ngi koy ñaanal yàlla may ko ndam. waaw. mais Junior tamit maa ngi koy ñaanal yàlla may ko ndam vite fait waxi noppi. ñooñu ñëpp samay gaañal lañu. billahi dama koy jëlee daa am lu ma bëgg dañ maa yónni yàkkamti ma taxawaalu war ma te dama war a nekk roi des arènes loolu moo ma tax ma dugg ci làmb waaw billahi. looy wax sa mbokk séeréer. waaw sama mbokku séeréer yi mais roon waralo tout doon xam di combat ya waaw surtout mboy Morolan ak mboy Daaru Alpha mboy ñexe deni kase ci laan joor ci laan tàngoor emal dinku tout mais doon dóog mboy fulum me xelay kenn maa ngi woo sama benn waay boo xamante ni sama doomu ndeyal Fodé transporteur maa ngi lay woo yow ak Ibrahima Ndiaye sama patron maso spécial dafa jàpp samay combat te man bu ma amee combat moom daf may bàyyi ma bañ a liggéey ma wàcc samay combat barki maam Seera Fass combat bi nii moom samay 30 secondes laa yor samay daan dem ñibbi daa am lu ma bëgg adversaire ku yëpp mbooloo man maay fu mbooloo ñii di bëre grand combat sax bëgguñu ñu ëppale ma mbooloo loolu laa bëgg combat bi nii daa am lu ma si bëgg quoi dama bëgg gars yi bàyyiwaat ma xel ci làmb ñoo xam ne dama bokk ci làmb dama si am cër quoi billaay man poids baar bi ma daanee dama toog def année balance di waaj ren bi ma ñëwee dama bëree confirmé wane ni lii erreur la te arène nationale laa ko war a wane waat barki maam Seera Fall rendez-vous ba le 24 mais waaw maa ngi woo ñëpp rawatina sama gars yi nekk si diaspora bi billahi Baye Djili combat bi sa combat la boo si jàppul dégg naa booy bi sa mbokku bool jàppal si combat yi maa yow ñoo far maa yow ñoo far non wutuma wàllu kooku maag moom arène nationale la yàlla moo ñu boole quoi billahi
Mor Kankang sax daf maa fan maa moom dañuy nekk diina Mor Kankang sax daf maa fan dañuy nekk diina sax booy ay booyam lay indi boobu noonu booy bu ñëwee dama leen naan booy kenn mënu ma see daan billahi man moom gisuma mbëru bool bu ma mën a daan gisuma ko yaa wax loolu de billahi en tout cas mbokk yi jërëjëf dañuy joxante rendez-vous ba samedi le 24 mai arène nationale nee naa la combat yi mag ay combat yi neex yoo xamante ni tey dina am fële ci arène nationale waaye nee naa la Ablaye Jaxate yëri kabare yëri taba fakalla masha Allah tëgg nga lu neex mbokk yi ñu ngi koy yaatal ci amateurs yi le 24 mai arène nationale Cheikh Super Jamono vite fait waaye Junior ak Dame Suger waaye Papuy ak Papa Kane waaye nee naa la kii toog di ndaanaan di champion muy nee naa la Dangote waaye digganteem ak Bébé Koña man boobay sama combat Souleymane dama ni waa ki ma tuddee sama bopp nag dafa war a jàpp samay combat musuma jàppale dara nit ki tuddee ko sa bopp ba pare mënoo koo jàppale loolu du yoon waa Dangote maa ngi leen woo si combat yi bu baax ngeen jàppa ci sonn naa trop mais est-ce que mës nga def démarche pour ñu jàppale waaye lu ma xoolal damay def lu ne mënuma faa am accès barki maam seera fa loolu du yoon Maguette Mbaye maa ngi lay woo si combat yi samay combat yi mosoo si jàpp dara nanga si jàpp bii nii man ñetti bloc laa la sas waaw mais am naa benn gaan boo xam ne samay combat da si sonn ñu koy woowee Ndiaga mobile la tudd kooku dafa bëgg làmb trop billahi maa ngi koy woo billahi moom samay combat yëpp da siy son ak Babacar Mbaye billahi sama turandoo Dangote bu mag moom aw ma foyam quoi samay combat yëpp da siy jàpp Dangote bu mag sama turandoo la sama jarbaat la maa ngi koy woo si combat yi na jàpp nga xam ne combat yi sama combat ma maa ngi woo sama grand bi ne fii nii Lamine Pouy maa ngi koy sant bu baax xam nga yor mbër neexul nekk mbër boo xamante ni mooy loolu demeewul noonu yor mbër neexul di nuyu jabaram bu baax jabaram kii ne Kumba Combaan maa ngi koy nuyu di nuyu sama jabaru mag yëpp ku mel ne ñoom Ndeye Xadi ak Adama ak Sali ak Nguy ñëpp maa ngi leen di sant bu baax di nuyu waa ñexe bi yëpp sama mafia bi tey bi may jógee foofu noonu booy dañoo génne xaalis bay jox ma ñu ne ma mbër waajal kon combat bi nii am na lu ñu bëgg moo tax te man dama si war a teg sama baguette waaw combat bi nii lu mu laaj dinaa ko def combat bi moom lu mu laaj maa ngi koy waaj barki maam Seera Fall arbitre bu suulee booy maa ngi lay wax ci biir wax arbitre bu suulee boo taxee suul say tànga ndee ngañ sa yaram dinaa la duma dinaa la daan maa la mën maa la ëpp doole man maa la gën a bëgg a làmb ji waaw barki maam Seera Fall dañ maa yónni ñu yàkkam di ma te am fu ma war a teg sama bët Modou Lo laa bëgg a bëreel te man bu ma daanee moom Modou Lo na ma may chance nee na jëlewul revanche mayewul revanche ñun di booyi lañu bokku na ma may chance boobaa bu ma daanee loolu laa koy ñaan billahi merci beaucoup Dangote li nga wax sañ nga koo wax waaye Souleymane Dangote dafa wax lu daw sama yaram suñu waxee Dangote entreprise la boo xamante ne dañuy yëngu lu jëm ci wàllu ciment te nekk ci réew mi kon nañ jàppale xale bi nga xamante ni moom mooy Dangote ndax dafa bàyyi entreprise yëpp dem choisir leen tuddee leen boppam ñoo ngi leen di woo tamit ci làmb ji Dangote war na mën a ñëw sponsoriser Souleymane Ablaye Jaxate dooleel ko ci li nga xamante ni moom mooy combat bi ñu jëm muy am le 24 mai ci arène nationale ndax boo nee Ablaye Jaxate tundu Jandeer Thiès ak li ko wër yëpp foofu la dëkk kon gars yi ñu jox leen rendez-vous ba le 24 mai diggante Dangote ak ki nga xamante ni moom mooy Bébé Koña ak yeneen combat yi ciy xew jërë ngeen jëf. man maa ngi woo samay chauffeur sama grand Jibi Pouy day jàpp sama combat man du ma fay oro du ma fay dara ak ñoom Omar Piis Njool sama jarbaan ak sama Malick grand Malick Pouy maa ngi koy sant bu baax day jàpp samay combat billahi suñu xalaat nga koy amee billahi gars yi combat bi moom dama ko bëgg quoi gars yi nañu ñëw ñu jàpp benee jàpp ñu dara bii damaa bëgg ngeen jàpp bu baax barki maam Seera man daa am fu ma teg sama bët te dama war a nekk champion. jërëjëf Dangote. waaw merci beaucoup rendez-vous le 24 mai à l'arène nationale. ci xeexe nga gis kaaw. parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo waaw.